yonent bi moo ko wax nee na bët day njaaloo ñu ne ko sang bi bët naka lay njaaloowe mu ne xanaa xool tegal film porno di ko seetaan ko ba mu jeex te yënguwoo kon nga xam ne yow nekkatoo nit xel nga am nit nga dafa am nu la yàlla bindee dangay lekk xorom di lekk di naan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu baax ñi dañ daan yëge seen imaan ne bu wàññeekoo rek dañoo xool lu ñu warul woon a xool danga ci daan gis koo xam ne daf daan jékki-jékki di jooy buñ ko laajee lan ngay jooy mu ne dama yëg ni sama imaan dafa daif ndax lan benn awra boo xam ne gis naa ko ci jëmm ji nga xam ne moom mooy jigéen te nag soo moytuwul mbagg rek lay doon wala mu nekk ay catu nopp mais tey xam ngeen ne xale yu góor yi li ñuy xool du mbagg du nopp leneen ak leneen loolu la ñuy xool xale bu jigéen bi moom waxuma ay waxam dañ la daan maye sa jëkkër di nga nekk lu yàgg da nga koy rus